وصحبه وسلم تسليما. ليلة مولد النبي ليلة وطرز تزيين ليلة مولد لطيف ليلة ليلة مولد عظيم وطرز تزيين. من ليلة مولد النبي سريت بايوخ من ليلة محل الرياض ليلة محل الطاعة قال دنا اكرم وتعرس التعاطف من جدي تاي تكات يالا دا دef xarba tay la altine doon weer wax dem gisu aljuma del ci wat nak ren nit ñi defal taw feex jooju yàlla nañ ko nangul weeru benn fan àjjuma la weeroo benn fan àjjuma la woon di fukki fan ak benn tey di altine di fukki gi dégg ñaar laylatu mawlid diina kenn ku ne xam ne gàmm na ba pare te
nii rek nga war a mel loolu moo la tàmbalee wax sax waaye sama xol dafa sedd Sëriñ Tuubaa dina leen tuddee yow fekk na nañ ko sallallahu alayhi wa sallam sëñ Cheikh Ndigal lii mu wax bëggoon naa dafay yëpp jël ko tere yi bañ xam sa maam Cheikh Ibra Fall mooy kan gars yi nan lay déglu na sëñ bi wax bu baax man mii wax ak yéen démb rek am na mbokk mu dem këram seeti ko bi ñu taalee oto bay jël essence dañuy wàcc na liggéey moo tax bi ñu wax sama yaram daw lool li ma wax ñëpp ñu ko teewee kon nan bàyyi xel loolu sëñ bi Fall naxoonu kat kon gars yi nan bàyyi xel loolu kon mbokk yi bu ñu yëkkati xasida rek ñu bàyyi noonu ba mu toll ci si rek ñu ànd ak bagage